La crédibilité, notre credo. ginnaaw ay waxtu yu néew kottu bi fi ministre de l'intérieur Antoine Diome daal di amale visite fii ci Touba ci bassin de rétention bi nekkee ci Daaru Rahman ci diir bu néew de ci la bassin bi daal di toj ndox mi daal di wal ba jot a yàq tooli Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman yi nekkee ci ndokk loolu tax mboolem njabootuk Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman di yëkkati ay kàddu ci lu ni mel Serigne Mouhamadou Mbacke moo yoroon kàdduk Serigne bi. fii ngeen taxaw nii nag dafa nekkoon benn tool ci ndokk nekkoon tool bu am taxawaay ci bërëb bii ñu nekk tey muy tool boo xam ne tax na mbooleem ñi ne ci biir dëkk bii ñu nekk tey muy ndokk ndaw ñëpp takk woon nañ di liggéey si fii lu jeex ci ay borom kër yoo xam ne demuñu woon fenn yaakaaroon ko ñoom defoon seen xel yëpp fii wax dëgg fa yàlla am doon fi daan a seen doole nii ko ndox mi def tey jii nag metti na lool. bi la tool mbay mu takku lañ fa doon amal ba tax na ay boroomi kër yu takku doon fa daan seen doole. tool bi amul benn xeetu mbay boo xam ne banañ ko diggante maanaam salade ba tamaate basante concombre kaani naana ngun yëpp ba fii fi rëddu Touba tool bii tool bu ñu bàyyi xel la lool ndax bi mu xewee tey mbooleem ñi ne marché Ocass ci Touba woote nañ di laaj ndax liñ dégg lu am la am dit te li tax ñu koy laaj mooy fi la ñuy dikk di jël dem di yóbbu ci marché bi di jaay. ba tax na ñu jàpp ne lii mën naa jur ñàkkum salaat ci màggal gi ñu dëgmal. màggal gii di ñëw rek ragal nañ ne wàllum maanaam salaat dana am jafe-jafe lool. sëriñ bi di xamle ne jamono ji li fa jot a yàqu mënaguñoo xam ñaata la jàpp nañ ne daal ay millions yu takku la. tool bi ku ko xool xam ne ab puut ci ay hectares li fi yàqu centaine de millions loolu du loo xam ne nit ki day dikk daal di taxaw rek ba koo xam léegi waaye ab puut bassin bi moom moo dagg ñëw. ndox mii ngeen fii seen ca bassin ba la bàyyi ko nag dëgg. chef de village bu gox boobu la di xamle ne ay taalibe lañu waaye teewul lépp lu leen war seen digg ak état ñu ngi koy def ba tax na kon jot na sëkk nguur gi taxaw ci mbir mi lépp lu ci seen warteef ñu daal di koy def. ay taalibe lañu waaye ci réew mi dëkk li ñu war ci réew mi lépp ñu di ko def kon suñu yàqule yàq gu toll nii état bi war na koo xam bu baax lu mu néew bés bu ne lu mu néew tool bi dana dugal million ci dëkk bi bés bu ne lu mu néew nañu xam ne daal képp ku mos a dimbali ci àddina ñoo gën a yooyu ndimbal ndax tool yi ngeen xam ne mooy tool yi ci àll bi bayuñ ko kër yi tabax boobu seen tool bi moo ko fi indi te yemul ci dëkk bii te it boo génnoon fi mu ne xool àll bi niñ ko xalaatee teen yi fi nekk ak ni mu bëgg a jàppee suuf si te mën ñoo dimbali ci loolu nga xam ne kenn ku ne la nga jëlee fii ci nga bëgg a def sa tool bopp fii Touba la mooy Touba mooy ndokk Touba la bokk. ginnaaw tiis yi nga xam ne bassin de rétention bi nekkee ci Daaru Rahman moo ko amal ci tool bi lu ëpp téeméeri borom kër nar cee ñàkk seenu xëy ñu jàpp ne kon kilifa yi danañ ci jël ab dogal ngir saafara lu ni mel. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo.